dafa am lu Serigne Babacar daan tuddee tabiatul xaal lu yéeme la waaw tabiatul xaal benn structure interne la bu nit ku nekk am mais kenn bokk kook sa morom baay bokk kook doom doom bokk kook baay najaay bokk kook jarbaat jarbaat bokk kook najaay structure interne moom ci la ñuy dëkk pour déterminer position nit ki face aux exigences de la société moom la ñuy wax tabiatul xaal su ko defee xëy na boo ca àggul boo ne da ngay defal nit tarbiya c'est que da nga ko yàpp waaw c'est que da nga ko yàpp mënuloo defal kenn tarbiya parce que xamuloo lan mooy tabiatul xaalam waaw loolu baaxul bu ko defee nag ñiy amee daaraak ñiy jéem a orienté nit ñeeg yépp dañu war a tenir compte nag ci li nga xam ne mooy tabiatul xaal waaw bu ñu ko deful rek àdduna dafay tukki ndax ñëpp yemuñu te itam bu réew tuutee te ña ko yaakaar ci biti réew bare dañuy wattandiku xuloo waaw dañ koy wattandiku mu mel ni kon nag dëgg la nag moom Sénégal ku nekk xam na ko kenn ku ne sa bopp nga gis bu ko defee rek xuloo dafay daal di yomb waaye du tee kenn ku nekk rek organiser sa jahannam na nga ko war a organiser ndax li am solo mag ñi def nañ ko ba noppi moo tax yaa man adara al jamil wa satara al qabih walam yuaxid bil jarira walam yaatiki sënd loolu ñu dem ba ci kanamu buur bi nag moo tax ñu sant ko kon que ni ko mënoon nga lu ñaaw li nu def nga def ko mu ñaaw kon am nañu waaye tey yaa ngi ko jéggale ba moo tax tey mën nañu wax ni bare na ku naroon dem safara te dootoo fa dem waaw waaye du tee nag ñu organiser fii loo xam ni dana tax ñuy yiw ndax léeg-léeg dañoo xaw di exagérer ci yu bare te nit ki nag danga ko war wattu mu war la wattu mooy jagal yépp dem ci benn kër ka fa nekk taalibe Cheikh Sayid Abdul Qadir al Jaylani la waaye ko sopp Sëriñ Babacar la ma fekk fa benn borom manto bu rëy naka laa dugg si mu ni ko kooka gaawantu parce que nit bu yéeme la ku xam siyaasa dal di gaawantu rek ni ko ma présenté la sama xarit Cheikh Tidiane loolu mooy téyel sa gémmiñ ji waaw seetal loolu xam nga mag mu toll noonu sol manto bu toll noonu nga xam ci moom rattax gémmiñ ba di ko wax lu mel noonu ca la gàcceeyam waaye taxul mu téye gémmiñam mukk dama toog tuuti rek mu daldi ni ñun ñi Maodo yar gis nga ñun bokkuñ ci ñi Maodo yar loolu la wax waaw ñun ñi Maodo yar ma ni ko yow Maodo yaru la mu ni ma du tax ma ni ko sa manto tàngaay bii bu la Maodo yaroon doo ko sol mukk mu ni ma ah yow da nga may tooñ di ma ni ko déedéet dama lay yëgal ne xam naa ku ñuy wax Serigne Cheybatu Maodo ko yar xam naa ku ñuy wax Serigne Alioune Gueye Maodo ko yar xam naa ku ñuy wax Serigne Moussa Niang Maodo ko yar ak beneen góor bu ñuy wax Serigne Babacar Sy Maodo ko yar ma ni ko mais yow Maodo yaru la bu la yaroon ma xam la mu ni pat waxatul dara nit tuuti mu jóg dem yoonam gis nga yooyu dafa bare te it gàtt xel ca lay yem parce que Maodo itam na la wóor ni bu dee sa sëriñ it am na ñeneen ñu mu nekk sëriñam ba noppi tey seen deret kon nag doo leen jaay lu ñu gis doo leen jaay lu ñu gis te daf ci am mag ñu sàggan ñoo xam ni gëmuñu Maodo gëmuñu Cheikh gëmuñu kenn waaye bu xuloo bu ñu bëggee xuloo rek indi leen te kooku nag ban njëriñ la am
dama nekk Kaolack xale bi ñëw ni ma kaay wuyu sa papa Serigne Bachiru Mbacké ma dal di jóg solo ànd ak moom ñu ñëw fekk ko mu toog mu ni ma toogal ma toog mu ni ma ñun ñii fi ne xam nga lu ñu doon ci yow ñu ne ko waaw mu ni ma lan la ma ni ko yéene wa jur mu ni ma du lool rek mu ni ma gis nga sa baay Abdou Aziz sa ngi toog maa ngi toog sa baay Ibrahima sa ngi toog sa nijaay Alaaji Usmaan Kan a ngi toog mu ni ma Alaaji Abdou Kan fexe ba dem sa kër maam Serigne Touba jële ma fa indi dem sa kër maam Maodo jële fa Alaaji Abdou indi dem ca sa kër maam Abdoulaye Niass jël fa sa baay Ibrahima Niass mi indi jël Alaaji Usmaan Kan kole ñu ko mu ni ma damay lay laaj bii gis-gis kan moo ko am ci réew man keroog dama waat ñoom ñëpp ngi toog mu ni ma soo gisee Alaaji Abdou Kan tabaxul ay building ci Kaolack yàlla ak entretenir nit ñu baax ñee tax mu ni ma nekk ci biir këram Alaaji Abdou Aziz nekk ci biir këram Alaaji Ibrahima Niass nekk ci biir këram mu boole ñoo Ousmane Kan lu mu soxla wax ko Ousmane Kan mu dem dox mais loolu nun fekke nañ ci dara fàttewuñu ko parce que man jàng naa Kaolack jàng naa ci Alaaji Abdou ca Kaolack jàng naa ci Mouhamed Yahya ci Kaolack bari na ku ma jàng ci moom ca Kaolack parce que Alaaji Abdou Kan a jur sama ndey bu ko defee yu mel noonu ay héritage la yu ñu war a préserver bu ko defee nit ñi nga xam ne amuñu responsabilité ñu téye seen gémmiñ parce que richesse la bu ko defee ñu téye seen gémmiñ